As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT IPTV Rookie Play Store Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyu bokk yëpp di leen sant di leen ziyaara. ñoo ngi fii ci Touba Aynu Rahmati. maa woowoon sëñ Fallu mi nga xam ne mooy jiite naafile gi ci koor gi ci jumaa ju mag ji ci Touba. tabaarakallah alxuraan ju rafet ji moo waraloon ma bëggoon ñu def ci moom enregistrement boo xam ne daf koy njàng mu leer jànge ko sago teeylu ko ba kaamil bi àgg bu ko defee jullit yëpp man cee jariñu rawatina taalibe murid yaakaar Sëñ Tuubaa ba fi ne noo ngi ci liggéey bi ñoo ngi ñaan nag mu sotteeg jàmm ba ñëpp mën koo jariñoo waaye ci biir loolu nag tey jii ma nekk moom ci sama barab bii nga xam ne kërug barkeelu la rek te se fekk moom fi la koy defee mu bëgg fa laajaale ko ci kanam mbokk yi ay laaj yoo xam ne bu doon keneen sama ndaw moo fay dem laaj ko mooy kan waaye nag ni mu mel ci alquran donte sama doom la maa koy laajal sama bopp ma ci doy moo tax léeg-léeg sax ci koor gi damay jóge Madiana ñëw fii toog fii ma toog di la déglu naafile gi ba mu àgg moo tax toujours buy wàcc sax dama fay yeble ngir barkeeloo ko ci alquran ji rafet ji ma xam ne yaa ngi koy defee ci kanam sëñ bi te sëñ baa nga koy dégg loolu dara gëntare yi di dégg loo xam ne yaa ngi sëñ bee koy déggandoo te mu wër la sëñ baa ngi ciy bég loolu dafa neex ci am murit moo tax rek ma bëgg liggéeyal ci jullit yëpp rawatina taalibe yi ñu mën a jariñoo alxuraan ji yàlla na yéene ji mat waaye sëñ Fall dama lay laaj rek ñi nga xam ne dañuy gis ngay naafile ci jumaa ji te xam naa ne dana bari lool ñu bëggoon a xam kuy sëñ Fallu ma laajal la ko sama bopp waaye laajal ko murit yi sëñ Fallu kuñ la tudde kuy say waajur foo gënee àdduna say jaar-jaar yooyu yëpp bëggoon naa nga wax ko. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ñoo ngi lay siyaare bu baax di la sant bu baax a baax te di la gërëm ci lii nga xam ne yaa ngi nu koy liggéeyloo ndax ku la wax kaay liggéeyal sëriñ bi moom bëgg na nga jariñu kon nag yàlla na liggéey bi àgg te lii ngi ci bëgg suñu borom def ko ci mooy jullit ñëpp jariñ ci ak taalibe yi yow it ñoo ngi lay ñaanal suñu borom dolli leen dimbal ak tawfiq may la nga yàgg fi lool te amug wér lool barkeb sëriñ Tuuba waaw noonu ko sëriñ bi waxee man moom sëriñ Fallu lañ ma tudde sëriñ Fallu mu sëriñ bu mag bi maa ngi gane àdduna Daaru Salaam sama waajur wu góor mooy sëriñ Gede Mbàkke sëriñ Gede ñu tuddi ko sëriñ Mbàkke Buso maamam sëriñ Gede doomi sëriñ Cheikh Asta Walo doomi borom saam waaw sama waajur wu jigéen tudd soxna Xari Mbay di doomi sëriñ Babacar Mbay sëriñ Babacar Mbay di doomi Muudu Maxtaar Mbay Muudu Maxtaar Mbay moom suñ bi xam nga ko ndax net li nga ma ci lu bari loo xam ne xawma ko woon ci magi murid yi àndoon ak sëriñ bi la bokkoon kon ñooñu ñooy samay waajur soxna Astu Buso mi waajuru sëriñ Gede mooy doomi sëriñ Mbàkke Buso waajuram moom soxna Astu Buso moo tudd soxna Marema Mbàkke
di doomi soxna Faati Balla Suxra nga xam ne soxna Faati Balla Suxra mooy waajur soxna Marema mi waajur soxna Astu Buso mi waajur Sëriñ Gede mooy waajuru soxna Buri mi waajuru Sëriñ Muudu Maamun moom maam Seex Anta mooy waajuru soxna Jature mi waajuru soxna Faatija mi taawub sëriñ bi xam ne soxna Faati Balla moo meññ ñett ñooñu muy soxna Buri soxna Marema soxna Jature soxna Marema nag moo demoon kër Sëriñ Mbàkke Buso am fa soxna Astu Buso soxna Astu Buso mooy waajuru Sëriñ Gede moo tax jaafuñ ne doo xam waaw noonu bu ko defee nag sëñ Gede moom mi nag sëñ Seex Asta Waalo waaw moom sunu maam borom saam waaw sëñ Moorum Soxna Jaara waaw mooy waajuram waaye sëñ Seex Asta Waalo moom it ndeyam yaakaar naa sëñ Buso bi ko suñ Buso moo ko jur waaw soxna Asta Waalo Buso doomi Sëriñ Buso bi la moo soxna Aminta Buso ak soxna maam Xawa Buso ñoo bokk Sëriñ Buso bi sëñ Buso bi mu bokk ak maam Jaara lépp ngoog alhamdulilah waaw moo jox soxna Asta Waalo mu jur Sëriñ Seex Asta Waalo waaw ngoog waaw kon nag jàngal alxuraan njàngum alxuraan mi nag foofu ci Daaru Salaam laa ko tàmbalee ci loxoy sëriñ bi jàng fa tuuti mu jox ma koo xam ne moom moo ko jàngal ñu koy wax Sëriñ Mamoor Mbakke ma nga ci Daaru Salaam ba tey ma nga fay jàngale alxuraan moom it fa laa nekk ab diir waaye yegguma fa lool mu jële ma fa indi ma fii ci Touba ci daara Sëriñ Maam Ibra Mbakke mii nekkoon ci gaar bu ndaw te sëggoon te daan jàngale foofu nag fa laa defub diir moom fa laa jàng ba wàcc ba tàmbalee toppaat bi ma fa nekkee ba wàcc ba tàmbalee toppaat nag ci laa delluwaat Daaru Salaam ci ay loxoom ba fekk na bi may dellu see waatee Daaru Salaam nag ba fekk na Sëriñ Mbakke mii taawub Baay Sëriñ Gede jóge na ca daara ja kër Sëriñ Saaliw mu yoroon ñu doon ñu àggaleel na sunu alquran waaw nga xam ne Sëriñ Mbakke boobu moo yor daara ji waaye man nag sëriñ bi moom daf ma bàyyi woon xel ci njàng mi lool ndax saa bu fa nekkee rek moom daanaka mën naa ne moo may jàngal ndax bu may tari moo may déglu bu ma bindee moo may toppal saa bu fa nekkee daal moo may féetewoo fa laa nekkaat nag jàng fa ba mën a beqi waaye laata ñuy beqi mu yóbbuñu Daaru Salaam Bambuk ci kër Sëriñ Maxtaar Xarisi moom it ñu def fa ab diir door a dellu siwaat jotuñ faa beqee nag dañ faa nekk ab diir rek daal di fay jógewaat ñëwaat Daaru Salaam daal di fay beqee bind kaamil nag waaw. léegi ni warsh bi mel. ni mu sete wecc nii. loolu foo ko gën a jaar yi nga jaar. foo ko gën a yéege ne fi nga ko mënee dëgg-dëgg. waaw xanaa fii ci sëriñ bi maanaam ci Baay Sëriñ Gede waaw moom moo ñu daan jàngale riwaayat warsh ci njàngalin woo xam ne daanaka mën naa am na tuuti rek yoo xam ne ci gëstu dolliwaat nañ ko ci waaye moom moo ñu ko jàngal riwaayatu warsh waaw moom Sëriñ Muudu Buso moom Sëriñ Mbàkke Buso moo ko jàngal waaw Sëriñ Muudu Buso moo ko jàngal waaw Sëriñ Mbàkke Buso ko dalal jàngal ko tuuti jox ko Sëriñ Muudu Buso fa la jànge ba mokkal ba tàmbalee beqi ginnaaw bi la fa jóge nag dem Daaru Salaam bi mu demee Daaru Salaam ci Sëriñ Asan Jaane fa la àggalee beqi ma ak bind kaamil ma waaw ku ñu wax Sëriñ Asan Jaane ci Daaru Salaam waaw. kon ñaata yoon nga beqi. beqi naa ñaari yoon. yoonu ci ëlloo yoonu robo ak yoonu ñaari robo waaw boo xam ne saa bu may beqi noonu ma ko waxee bu ma bindee ma noppi sëriñ bi moo koy toppal bu ma ko toppalee ba noppi dama koy jàngloo bu ma koy jàngit moom mooy wàññi li may jàng moom koy jàngaloo yor kurusam mu mel ne ma toog nii ci bitti mu toog ci biir néeg bi ma toll ak fenêtre bi yoon mu ma jàng mu xëcc ba ma téeméeri yoon ma ne ma bàyyi ci robo ji waaw waaw noonu lañ ko daan bind. loolu laa wax gaañu toujours wàcc alxuraan man koo tari te gëgoo tàmbali cëpp nag dafa ne am kàng kel na des na loolu gëndale la waaw mokkal dëgg bala nga koo def da ngaa fab robo ji da nga jàng ko téeméer yoon ngoog noonu lañ ko daan def moom nga ko ba denc koy sa poche waaw noonu lañ ko defee noonu lañ ko defee yoonu njëkk bi ak yoonu ñaareel bi yoonu ñaareel bi ba mu demee bay bëgg a àgg rek ci la wax ne jërut àggale mën nañoo daal di bind kaamil daal di ñu wutal kayit ñu bind kaamil waaye dem na ba sori ba daanaka kaar bu maanaam weesu na yaasin daal ñu door a tàmbali bind kaamil. ni ñuy bindee ak ni ñuy jànge ci warsh am na téere xam-xam yu mu la ci jàngal. waaw
waaw bi ñuy toll ci di beqi téere boobu ñu woy al jawharul munazzam moom la ñu daan jàngal nga xam ne saa boo bindee robo mu bindal la ci ay bayit ci suufu àlloo ji nga mokkalaale ko comme booy jàng robo ji di ko mokkalaale waaw mi ngoog waaw waaw mi ngoog waaw boobu lañ jàngal waaw nga xam ne mooy wuutu boole yi mag ñi daa def. mooy wuutu boole yi mooy wuutu boole yi mag ñi daan def. waaye fii ne demoo gànnaar wala feneen jàngaat. déedéet wax dëgg yàlla musuma génn réew lépp Tuuba laa ko jàngi waaw ndax xam-xam rek bi ñu jàng xam-xam jot nañoo dem Daaru Minam Saalum foofu rek lañ fi génn ci jàngi xam-xam waaye bu dul loolu diggante Daaru Salaam ak Tuuba fi lañ jàng waaw ci barab yi la ndax waaw Sëñ Baara mi bokk Sëñ Baara waaw. léegi nag. naafila léegi nii nga ko maîtriser tubarkalla. ak ñemee ko ni. ak manee ko ni. tubarkalla loolu sa baay dala cee tàmbali tàggat ab diir ba nga mel ni wala njëlbeen gi da ngaa ñëw rek dem. waaw xam nga même bi mu fii ne doon nañu ko def loo ay yoon nga xam ne dañuy wax demal buñ demee buñ naafila ba noppi buñ demee ci kër ga. maanaam lu ci sikk nag mu wax ma ko waaw nga xam ne daa bar ba ëpp da corrigé bu baax daal waaw lu ci sikk daal bu ñu demee kër ga boo jëlee dara sax boo demee kër ga mu ne la nangam da nga koo jël ak yoon noonu lañ ko doon toppee ba bi mu gënee tale nag daanaka at mu mujj mi wala ñaari at yu mujj yi moom daanaka ma doon féetewoo naafila gi waaw at mi mujj koor gi ko mujj fekk fii daal bi ñuy lay ñëw ci jumaa ji daal di waaye li ci des lépp ñëwaatul jumaa ji daa toog ci kër ga ñoo àggale koor ga ba koor ga jàll laata koor gi dellu si fekk suñu borom jël ko. loolu nag ndax wax na ci sëñ Saliou bi mu laataa samp ngir nga wuutu ko ci. waaw ndax dafa ami jamono mu ne daa bëgg daal koo xam ne day mel ne naayib ci moom nga xam ne bu demee bu ko mënut. moom mu def ko Serigne Saliou ne ko nag loolu moom ci sa loxo la nekk boo demee ba mënatoo ko mën ngaa seet ku la ci doy koo xam ne jàpp nga ne mën na ko nga def loo ko bi ma koy laata def loo it seet nañu bari man mii ak ñeneen kenn ku ne mu def loola ko waaye dafa am bis nag ñu xëy ak suba mu woo ma ne nañ dem ñu ànd ñëw ci Serigne Saliou fekk ko fii ci kees gu njëkk googu maanaam kees gu ñaar gi xeetu kees gi kaskar yi nekk daal foofu lañ ko fekk mu ne ko la ma doon wax ci naafila gi ne naa wut koo xam ne bu ma ko mën a tut mu man ko de Serigne Fallou mi mën na ko Serigne Saliou daal di may laaj sam njàngum xam-xam ma wax ko fa ma ca tolloon mu ne loolu baax na daal di ma ànd si mu tey ci sama bopp ñaanal ma daal di baax na waaw noonu la waaw ma damay wax ne loolu li ci xar baax mooy bi suñu alaaj baare ñëwee fekk booba Serigne Saliou mi ne woon baax na dem na bàyyi suñu gédé mi mu fi yóbbuwoon ni dem na waaye bi suñu alaaj baare ñëwee daal di ne acci Serigne Fallou kon nag mel na la waaw continuité googu léegi yow bi nga njëkkee toog fa taxaw foofu gannaaw bi sa bàyyi demee taxaw fi mu daa taxaw di def la mu daa def bis boobu loo yëg dëgg ci sa xol ak sa yëg-yëg loolu daa yekk ndax dama xam ndax danaa ko mën a waxam déet ndax xaw na maa jaaxal waaw xaw na maa jaaxal ba noppi waaye nag fekk na moom tàmm naa koo def daal moom fekk na jëmmi def gi nii tàmm naa ko def xanaa li fi sëriñ bi newut rek kay moo ci doon xalaat bi waaye fekk na def gi moom tàmm naa ko noppi yëg ne rek liggéeyub sëriñ Touba la boo xam ne dañ ma ko wëyalloo nga xam ne day mel ne kilifa gi fi ne woon doon ko def daal mooy wëy rek di ko def ndax moom nit moom lu muy def ba génn àdduna te koo def njabootam wutu ko fa day mel ne mooy wëy rek di ko def sant suñu borom bu baax ñaanal ci kilifa yooyu nga xam ne ñoo ko kii yoon. léegi boo nee ci jumaa ji. ndax am ngeen ñoo xam ne dañuy ne sa gannaaw. waaw nga xam ne boo amoon ngànt ñu mën laa wuutu ci naafila gi.
xam ne dañ ko fee teg ci lu officiel ñu ne kii la mën naa am amagut waaye man moom am naa ñu may àndal ñoo xam ne moom wóolu naa leen ci alquran ndax mën naa ne daanaka maa leen jàngal moom mokkal nañ alquran lool mën nañ ko bu ma taxawee fenn ñoom ñoo may jàllale ñoo may jubante ñoo may gàggante gëm naa ne itam bu ñu demoon ba ngànt am koo ci xëcc ne ko kaay àggale dana ko mën waaye nag koo xam ne moom suñ bi day joxe ndigal ne kii ne sës ci yow boo mënatul mu dem loolu moom amagut moom waaw léegi nag université bi dafa mel ne suñ bi dala ciy liggéeyloo waaw incha allah waaw moom it daaree alquran ja moom la ñuy taxawuloo foofa waaw ñu toppatoo njàng maag nekkee nu gën a yàgg yu na demee daal jëmmi daaree alquran ji daal moom la ñuy taxawuloo foofa waaw daal alquran fi ne fu mu toll ci mbooloo mi ñu jëlagul juróom ñetti téeméer yu manqué xam naa fanweer ak nangam daal waaw juróom ñaari téeméer ak juróom fukk yi daal moom xam naa ne tegal na ci ay gone yoo xam ne juróom benn téeméer yi moo manqué tuuti di ay góor ñaari téeméer yu manqué tuuti di ay jigéen waaw noonu la nga xam ne ñoo leen warlul fa ñuy lekke ak fa ñuy tëdd waaw seen pàcc lépp kay waaw moom kay suñu bee leen warlul lépp rek waaw lépp rek danañ fay déedéet kenn du fay dara kenn du fay dara suñu bee leen yoral lépp waaw loolu lenn la ci jëfi Sëñ Muntaxa wallaahi ndeysaan wallaahi ñu koy liggéey lislaam liggéey li Sëñ Tuubaa wallaahi waaw suñu bee leen yoral lépp te loolu mooy daari alxuraan ji mooy daari alxuraan ji rek te loolu ab tàmbali la waaye bokkut ak lañ bëgg a jël dëgg bokk àgguñ ca liñ bëgg a jël dëgg ndax fi mu ne nii rek la fa de ay bâtiment nga xam ne bu àggee buñ ci dollee mooy doon junneeg juróomi téeméer wax nañ ne nag bâtiment yëpp nag bu taxawee dana mat 3 junni ci ay doom waaw 3 junni yoo xam ne moo leen di dundal moo leen di defal lépp rek moo leen di faj moo leen di defal lépp waaw te du ci laaj kenn dara du ci kenn laaj kenn dara waaw loolu gaa ñuy wax lu tee duñ ko wax loolu de ku baax kuy def lu baax yi nii te doo dégg ku ko wax ci waxtu ne ñuy wax loo xam ne lu leen neex rek di wax te jëmm ju tedd ni baax yi nii jëf ju baax yi nii te kenn du ko wax man naa wane mat a wax lay di sant ñenn ñu roy si tabarkalla te njàngin wi it mel na ne yéexut day yéexut ndax programme bi nga xam ne ci la ñuy jàngale moom dañoo séddale kaamil bi ci ay bind maanaam bis bu set daal gone gi war a jël fa muy tàmbale ak fa muy yem bind nañ ko ba xam ko ko defee loolu nag ku ci jàng 2 at ak fukki weer day wàcc ci borom xel mu nag diggu doomu koo xam ne du ko neex xel lool du ko naqari xel borom xel mu diggu doomu daal bu ci jàngee 2 at ak fukki weer daal di wàcc bu wàccee nag ñu téewaat ko fa ba mu matal fa juróom benni at ngir nag beqi ak bind kaamil ak gën a dëgëral alquran ji ci atam mu mujj itam ci la ñuy jàngale dara ci majalis ngir wàllu xam-xam fay jàngale ñëpp it sëñ bee leen war loolu lépp moo leen di fay waaw la ña fay jàngale ñëpp sëñ bee leen di jox lam leen di jox ñu nekk ca waañ wa ñu nekk ca fa ñuy fóote ñëpp rek kenn ku ci nekk sëñ bee lay warlu lam leen di jox daanaka buñ boolee ña fay jàngale ak ña nekk fa ñuy fóote ak ña nekk fa ñuy toggee ak ñi nga xam ne ñoo yor gone yi buñ jàngut di leen toppatoo jege nañ téeméeri nit yoo xam ne ñëpp suñ bee leen di jox lam leen di jox ba weer dee kon yi buñ jàngut it dana am fu ñu leen téye ñu mën a féexal seen xol waaw am na ñoo xam ne ñoom bu gone yi jàngut ñu yor leen di leen toppatoo mooy seenub liggéey dañ leen bàyyi nag ñuy nekk ci ëtt bu xam nga am na ëtt bu yaatu boo xam ne mën nañ fay nekk di def seen yëfi gone guddi gi itam danañ leen waaw féexal seen xol guddi gi itam danañ leen di tànnal ay benn film ay diine yi tegal leen écran bu mag nii ñu génn ci ëtt bi ñoom ñëpp di ko seetaan waaw lu mel ne ay film ay Yuusuf yi ñu firi ci wolof ak yenn documentaire yoo xam ne ci siñ bi lay wax ak yu mel noonu nga xam ne moom duñ jéggaane waaw kay mi ngi wax waaw alxamis ak ajjuma bu ñu jàngut moom guddi gu ne daañu leen tegal benn film ñu seetaan ko julli gu ne ñoom ñëppay jàpp waaw ñoom ñëppay jàpp julli ji bu dee ci waxtu yi nga xam ne da leen di fekk ci fi ñuy jànge seen jàngalekat yi ñoo leen di jiite ca biir xalqa yi ñu jànge bu dee waxtu woo xam ne ni nag kii jànguñ ñi leen di jiite ñi leen di yor noonu am na ci koo xam ne mooy leen di jiite ñuy julli am na fa mbaar mu mag moo xam ne fa la ñuy defee julli yi seen yére yi sëñ bee koy wutlu waaw yére yi ñuy sol bu ñuy jàng waaye sëñ bee koy wutlu waaw yére yi benn façon lay doon sëñ bee koy wutlu bi ñuy door a ñëw wutoon nañ ko fi mu ne nii rek wutaat nañ ci yoo xam ne nii mi ngi ak ñawkat yi ñu di ko ñëwaat ñu di ko ñëw waaw nga xam ne
moom waxtu wu nekk rek moo koy wut daal. xéewal yi di restaurant yi yëpp suñ bee ko war. lépp suñ bee ko war. te day doy sëkk. waaw day doy sëkk te day neex itam. day doy sëkk te day neex. ndax day set gi it noonu lañ ci sartante. waaw sangu ba set maanaam ñi nga xam ne dañ di ay gone yoo xam ne mënaguñoo sang seen bopp. am na fa ay soxna yoo xam ne loolu lañ fay def. ngir di leen sang di leen toppatoo. ku ciy dem ca wanag bu demee ba nopp ñoom ñoo koy toppatoo def ko ndax da ca am gone yoo xam ne dañoo tuuti waaw. ñooñu nag dem sardin. waaw kay. ñooñu xam nga dañ leen di teel a andi am ñu leen toppatoo bañ mat a kii waaw loolu xam na. bu dee julli ajuma it am ngeen juma fa ngeen di julli. waaw bu dee julli ajuma it juma jàng fa gone yi dañuy julli ñooñu nga xam ne ñoo leen di yor buñ jàngut ñoo leen di encadré buñ demee ñu julli ci juma ja. kon daal day mel ne am na ku jàngagut dara. ku ñëwee fuñ lay dalal. ak ku jàng ba mokkal boo diggee nuñ lay. waaw moom xëy na ku jàngagut dara. moom mooy ku toll ci dal rek. ndax dañuy wax ne lu gone doon lu nit doon gone moom na dugg ci juróom-benni atam. bu ko defee daanaka bu ñëwee nag day daal di dal da ci am ñoo xam ne nag dañuy bindoo tuuti. ak xëy na tàmmu seen loxoy waajur. ba nga xam ne bu ñëwee njëlbeen gi fokk danañ am ku leen taxaw koo xam ne mooy taxaw ci ñoom taxawaayu. yaay di leen defal li leen yaay war a defal waaw ndey daara nga xam ne ñoom itamit ay soxna lañ yu fa nekk yoo xam ne ñooy toppatoo gone yi ci loolu waaye moom ku fay ñëw rek day fekk daanaka mat naa dal ku defee bu dalee nag daa tàmbalee ku jàng ba mokkal nag moom ca majalis ba lay dem. am na borom xam-xam yu fay jàngale majalis. waaw sëñ Mbacke Abdourahmane moo jiite majalis ba. am na ay borom xam-xam yu fa nekk yu bari yoo xam ne ñu leen jàngal téere sëñ bi ak téere comme majalis ni ñu ko xamee woon ci réew mi waaw ba noppi nag dolli ci yeneen yu bari yoo xam ne majalis yu njëkk yi daawuñ ko jàng nag. jërëjëf liggéey bi ñu la sant. amiin mu àgg di la sant loolu ci itti ji nga ci am. jërëjëf amiin fan yi ngay xaw a féex rek. incha allah waroon na ci sa bopp ca ngay sàcc sa bopp rek. incha ñëw fii di jàngal Alxuraan. alhamdulilah waaye dama bëgg rek ñu bokk ak murid yëpp. amiin tasaare ko ñëpp mën koo jëriñoo. incha allah jërëjëf. yàlla na la yàlla musal ta amiin amiin barke Sëriñ Tuubaa amiin doon na ko ci maam beeg si ci moom. amiin yor ko ba bàyyee la ko nga yàgg koo def. amiin amiin barke Sëriñ Tuubaa amiin amiin barke yaakaar naa ne fii nit di naafila bari na. waaye yow da nga am yëg-yëg boo xam ne ñu bari duñ ko am. ndeysaan wallaahi ndax naafila ci jumaay Sëriñ Tuubaa. moo war leen sëñ baa ngi sa kanam te mu ngi dégg. loolu ndax doo ci bàyyi xel léegi. ok loolu kay loolu kay léegi waaw dañ ci xalaat lu bari dañ ci bàyyi xel bu baax sax wallaahi loolu kay moom lañ ci kii mënee su ko wax sax waaye waaw wallaahi waaw. waaye man de sama gis-gisu bopp. dafa waxoon ne diir bu gàtt. sama jumaa ji dana noppi. ngeen dafa julli ma di leen gis te du ngeen ma gis. laa ilaaha illallah. waaye jàpp naa ne lii bu ko déggee. du ca soppi dara te dana ci bëgg lool. alhamdulilah li ma dégg sa alxuraan ci. du ca soppi dara te dana ci bëgg lool. alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Mbacke jërëjëf. amiin amiin barke Sëriñ Tuubaa. kon nag ñi nga xam ne maa ngi ñoom bokk jotaay bi. ay bokk rek fi ne ak ci taalibe bi. waaw. ñoom itam ku ci ne am nga. xam nga lii yombut. te moo jot. ñun ñii ma jot. waaye sëñ bi nu jaral. est-ce que. ngir mën a jëriñ murit yëpp. kon nag ñoom ñëpp it ko ci ne sëñ Fall. asalaamaaleykum rahmatullahi barke borom Tuubaa noo ngi tàmbali bu baax Mbàkke day jégalu kàddu yu ñu yëkkati seen kanam sëriñ Abdou Samad Mbàkke ñu ngi lay siyaar bu baax damay santal sunu borom bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne da ngeen ma cee boole mooy sëñ Fallou mi kaamil bi nga ma jox ndigal ni ma nag ko enregistré te muy ndigal lu ma sëriñ Saliou Touré sama waaj a joxoon ni ma liggéey bi ngay liggéey bul ci wut ak xaalis wut ci ngërëmu Sëñ Tuubaa ni ma nag xaalis kat mën naa jeex waaye ngërëmu Sëñ Tuubaa du jeex su ma sëriñ bi digalee loolu ma wut samay bagage jëndee ko lu seer di ci liggéey sëriñ Abdou Samad mu baax mu tedd mi woo ma liggéey loo ma ci alxuraan loolu dama Mbàkke dama la ciy sant bu baax di ci sant sëñ Saliou Touré sama waaji ndax nag après pour laa woon sëñ bi ma dimbale ma nekk lii waaye man dama doon rap moo tax mbirum musique xaw maa kii sëñ Saliou Touré moom rap ma yëfu wéri di yooyu gars yi def rek jël micro yi di wax yu gaaw yooyu ñu koy booleeg di tëb di dal si taane di leen xam rek yooyu laa soobu woon ba lap xanaa léegi bi nga ko bàyyee te ñëw ci sëñ bi waaw mën ngaa soppi rap yooyu rap ko ci sëñ bi waaw daa mel ni si laa ne sax لي كنت ما فاخ به جيلاني عليه رضوان الذي أغلاني إلي كنت ما به أبو الحسن فاق بقتمة نب الجد الحسن تممت لي بما به تيجاني فاق وكنت لي
bil marjaani maa ngi jégalu bu baax sëñ Fallou li nga xam ne ma ko bëggoon laaj bëgg ko laajal murid yu bëree bëri ku ci mel ni sëñ Abdoulaye Fall nekk Dubaay day laaj maanaam li ñu bëgg a xam mooy dañoo gis ni alxuraan yàgg nañoo dégg ay arab di ko jàng ba ci sénégalais yi ne Sénégal buñ koy jàng faw ñu dem royi arab bi ci wàllu air bi ñu koy jàngee ñu gis yow jàng bi ñu koy jàng dafa am symphonie am cadence lu mos am ci njàngum maanaam alxuraan mooy njàng mi dafa gaaw ba pare am way léegi nag ma bëggoon wax air boobu noonu ndax yow da nga koo donnaale naafila gi wala air bi dafa laa dikkal ak nan la dikkalee ak ndax air bi da nga ko daan jàng bi nga nekkee tout tànk nga màgg ak moom wala nan la air boobu dikkale waaw wala ndax yaa ko créé daal ndax lii tey sëñ Abdou Samad daf ñoo dimbali ci loo xam ni kaamil bi ñuy liggéey nii su noppee buñ ko génnewee mu dem Makka ak Medina Indonésie fu mu mën a dem ku ko déglu da ngay xam ni lii Touba la jóge empreinte boobu nga xam ne sëñ Abdou Samad mi ngi koy créé actuellement sur la géopolitique internationale maanaam lu ñu ko war a sant la Mbàkke ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax sama laaj loolu rek la woon Mbàkke jërëjëf. laaj bi mu laaj nag ci wàllu air bi xam nga alquran moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lu bari luy tegtale ne kuy jàng alquran da nga ko dafa war a am air dafa war a am da nga ko war a neexal daal fa laysa minna man lam yataghanna bil quran loolu yonent bi ko wax kuy jàng alquran da nga ko dafa war a am air wax na yu bëree bëri ay wax yoo xam ne day wax na ngeen rafetal seeni kàddu ci alquran am na bis benn waay di jàng alquran ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko déglu ba mu xëyee ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko biig de romb naa la ngay jàng alquran ju neex mu ne ko bu ma yëgoon ne yaa ngi may déglu de danaa ko gën a neexal lool loolu lépp day tegtale ne kon jàng alquran di ko neexal moom ci sunna la bokk waaye nag loolu taxut woon tam ñu di ko jéem man damay wax ne maa ngi fàttaliku genn koor daal la dama xamut bu dul ay 2014 wala yu mel noonu daal ci biir naafil tàmbali nañ koor gi ba ni naafila maanaam wa ida xaytu ila alxawaariyina ci biir naafila googu daal laa njëkk a yëge ne am na lu mel ne air buy tàmbuli waaw loola nag mooy dem rek waaye doonut ne dama ko jële fenn doonut ne dama cee tàggatu doonut ne dama koy entraîner wala yu mel noonu waaw moom day ñëw rek di ñëw ba agsi fii mu agsi daal waaye doonut ne maam donni wuñ ko ci kenn lu ñëw la daal lu ñëw la ci biir julli gi la ñëwee di yokk ba agsi fii mu agsi nii waaw. mii bokk nañ daara ma ak moom diggante 80 ba 81 ci kër sëñ Maam Ibra waaye tubaarkàlla ñu ngi am ab yëg-yëg ci moom ci ndamal yoon wi ci ñi ne bitim réew ci monde bi ñëpp di ko seetaan air bi nga wax nag amoon naa ci xalaat loolu man mii ci laaj ko waaye laajaale nga ko kon tontu na ko xanaa yëg-yëg bi ñu am ci tari bi mooy suñ koy bàyyi xel ba àgg ci barab yi nga xam ne dañ ne dafa jafe lu mel ne surtout xamar ak suma la usali bannakum wala usul bannakum ca xaalamalaw ca sortu temps ak sonra fa la oxati xan na bee di summa bee di wala yooyu bu ci àggee du ko xàmmeeg fatiha daanaka doo am yëg-yëgut ne kii àgg na fu jafe yoosikum wala kum nisfu yi nga xamee ne runge na yëpp bu ci àggee doo ko xàmmee sax ak la rungewut du yëg ne sax dara xew na day tari muy wéy rek loolu nag kon li sëñ Abdou Samad bi laaj bu mujj bi ci air bi ak xaalanam yëpp kasabar yooyu yëpp fu ci ne bu ci àggee day mel ne dara xewut yow mi nga xam ne da ngaa mokkaloon da nga naan kat am na lu xew waaye moom du yëg ne dara xew na loolu nag kon lii sëñ Abdou Samad wax ne ci air bi nga ko laaj bi mu ne wéy sa xoytu bi mu fàggee ci la am yëg-yëg boobu mu ne ko sa maama la ko fàggul kon loolu ba tey am naa yëg-yëg boobu foofu kon nag Serigne Fallou daal duñ def lu may am mbégte lool rek ci jotaay bi jërëjëf yàlla nañ ko yàlla sàmmal musal ko baax a baax barke borom Tuubaa. ñu ngi sant bu baax a baax ci jotaay bi ñun kat liggéeyuñu fi indi woon waaye far tawfeex dabaale ñu ci yoon wi alhamdulilah muy ak cant gu rëy sëñ Fallou nag li moom xam naa ne tawfeex la ndax yàggoon nañ laa bëgg a gis ndax ñaare bu ñuy déglu alxuraan ji moom rek dañu yóbbu fu sori
man moom saaru xujuraat moom ni nga koy def moom kéemtaan moom wax dëgg yàlla moom waaw tubarkalla moom dina moom ñaare bu yàlla dogalee sax xol bi xaw a jug tuuti buñ ko dee déglu rek dañuy delloo si ci saa si wax dëgg yàlla loolu moom ñu ngi la ci sant bu baax. amoon naa benn laaj nag comme li nga wax ci université bi ma doon xalaat tamit comme koo xam ne bëgg na cee tàbbal addiyam ndax li nga xam ne lépp sëñ bi la war tamit murid yi war nañoo xam ne war nañu ko yëg tamit ne war nañoo war a mën a tàbbal suñu addiya jàppale ci sëñ bi tamit dama xamul ndax informaticien prévoir nañ plateforme bu toll ni tamit murid bu bëgg a dugal sa addiya ci biir université bi tàbbal ko ci nga xam ni comme plateforme yu mel ni Wave wala Orange Money wala yu ni mel rek ci banque yeeg yëpp ku ci ne nga xam ni day mën a tàbbal addiyam fi mu toog da koy yëg rek tàbbal ko ndax bi nga waxee loolu rek man ci saa si am naa yëg-yëgu ne man it war naa war a mën a barkeelu ci doon am murid loolu it xam naa du ñàkk sëñ bi comme xalaat bu ni mel juddu na ci tamit bu mënee yaatu ci informaticien yi tamit ñoom ñu mën cee xalaat bu ko defee murid bu nekk mën cee tàbbal ñaqam ndax ci liggéey bi la bokk it sant nañ bu baax a baax ci gisee bi jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu suñu kilifa gu màgg Sëñ Abdou Samad te di ko siyaare bu baax a baax te di ko sant ci jotaay bu tedd bu màgg bii nga xam ne wuute na ak lool li sëñ bi di wax wattane bu majaalisi saxaawa kon jotaay bi mën nañ ko tuddee majaalisi saada ndax jotaay boo xam ne boo fi ñëwee lu jotaay bi yàgg doo fa dégg lu njàngalem Sëñ Tuubaa ci domaine yëpp ci alxuraan ci xam-xam ak njàngalem mag ñi te kon loolu yow mi tax ñu mën a am loolu dañ la koy sant bu baax a baax te de la ci ñaanal ngërëmal Sëñ Tuubaa comme arab daa fonk ay at lislaam it fonk ko ma bëggoon a xam ci jamono yooyu say at fan la tolloon jamono ji nga xam ne ci nga njëkk tàmbali nafila ci at mu ñu tàmbali nafila gi ni ma ko waxee ci bi sifa rasmiya maanaam ci loo xam ne am nga ci ndigalu sëriñ bi mooy atum 2009 waaw ndax koor gi dajeeg kooru 2009 daal man ci lañ am ndigalu sëriñ bi mooy sëriñ Alaaji Baara boobu ma fi newoon ci lañ ko njëkk a def ci loo xam ne moom ndigalu xalifa général maanaam ci loo xam ne suñu waajur newu fi ñu jox ñu ci ndigal. tey sant yàlla ci jotaay bii nga xam ne jotaay bi alxuraan la waaye sëriñ Souhaïbou dafa doon ko xam dañ ko waajal ci alxuraan ndax sax Ramadan allazi unzila fiihi alxuraan moom gane na àddina ci koor génn na àddina ci koor bàyyi na nu tër yu wóor te mos a faat waxtu ba dem li ko war a Sëriñ Tuubaa da ko waajal ngir alxuraan moo tax mu weeru koor ci la feeñ weeru koor ci la génn àddina xam naa kii moom mi ngi tànnoon suratul Hujuraat nee na moo ko dàqal waaye man xat samiha moo ma dàqal ndax xat samiha dafa am ci alxuraan loo xam ne kenn amu ko laay ju ne am na allah baatu allah am na allah moom rek moo ko am ci saa alxuraan ba alxuraan jeex su koy jàng ne njàng mi day neex doo xam day ëpp li ma koy ñaanal nag moom te gën ko ci yéem xam ni fàggu Serigne Touba am na ci moom mooy ñu tuddee ko sëñ Fallou mu gane Darou Salaam sëñ Fallou mag ñu gane Darou Salaam loolu ak jagleel la goo xam ne lu sëñ waajal la kon waajal googu ne ñuy ñaan yàlla na ko ci yàlla jàppale dimbali ko waaw ba mu am loo xamante ni daal ci ay at lu kawe ñooñu te dese barke bi waaw li ñu gis ci daal alxuraan ji moom neexit bi ëpp na lool ëpp gi neexit bi ëpp nag moom moo tax dañuy ñaan rek ndax moom tam léeg day jàng ba yàgg li sëñ bi wax rek day jàng ba yàgg muy jooy laaj nga ko ne ko ndax fi nga jàngi génn nga ci naar yi dem nga fenn mu ne demul fenn weesul fii waaw ndax sëñ ba jax da noonu ko Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul fekk si Bamba moo tax fi ne lépp lu ñu jëgaani bitim réew rek sëñ Tuubaa da koy def ci dëkk bii mu nekk fi ba noppi ñooñu man ñëpp waaw kon daal dañ ko sant di ko gërëm di ko ñaanal si suñu borom yàlla guddal fanam sëñ Abdou Samad mi def lii suñu borom aar ko ba guddal fanam lépp lu ñu bëgg ci lislaam ñu taxawal ko jërë ngeen jëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير
الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. siyaare Cheikh Abdou Samad Mbacke bu baax di ko wax comme ni ko ñëpp waxee rek di sant ci jotaay bi bu baax ndax taw feex la ak xéewal goo xam ne si ne ginnaaw yàlla moo tax ñu fekke ko ñu ngi ko si sant di ñaan jotaay bi borom dëkk bi teewal fii boppam barke Serigne Touba barke Cheikhul Khadim te laaj bi ñuy laaj Serigne Fallou muy dañoo seetlu ne yu si bëri si naafe yi am tur xewal daf lay yomb lool ci biir naafile yi وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام tuur xewal yooyu nag ñu bëggoon a xam ba xam yëg-yëg la wala neexaayu alxuraan ji moo la dugg wala it aaya yi nga tombeel yi nga àgg moo waral tur xewal gi yooyu daal lañ seetlu bëggoon na ci am ak ay leeral. da ngay àgg foo xam ne na suñ borom di waxee maanaam da ngay yërëm ña nga xam ne ñoo da ngay xam ne ñooñu moom daanaka ñoo tax ñuy wax ji. ñooñu nag da nga leen di yërmande joo xam ne ndeysaan mën naa am loolu rek mooy waral léeg-léeg soppiku bi waaye xam naa lu neexut a wax daal waaye xam naa lu ci bari daal yërëm gaa ñi ñuy waxal moom waaw loolu moom xam naa ne ci la moom. saar yu la koy gën a def dëgg-dëgg boo ko seetloo. waaw moom de gis nga suuratu Ibrahim. laa taxsibanna allaha gaafilan amma yacmalu zaalimuun إنما يوخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل سنبرم أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال wax jooju daal daa yéeme wala taxsibanna allaha gaafilan amma ya'malu zaalimuun ñii def ak tooñ buñ jàpp ne suñ borom daa sàggane li ñuy def waaye dafa am bis bu mu leen di nege innama yuwaxiruhum li yawmin tashxasu fiihi l absaar bis boo xam ne muñ ci àggee ñëpp seen i bët dana xaj ji di xoole ngir tiit ngir jàq muqni'i ru'usihim nga xam ne da ngay boole ubbi say bët di xool ba noppi njàqare loo xam ne daal neexute misaal laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa nga xam ne maanaam loolu lépp day firi rek njàqare lu tar lu metti li nga xam ne moom la gaañoo ñu di nekk ñun moom bokkuñ ci ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi bokkuñ ci loolu bokkuñ ci waaw yëfër yaa tax muy wax waaw
mu ne nag wa andiri nnaasa yawma yaatihim aladabu fa yaqulu alladina zalamu rabbana axirna ila ajalin qaribin nujib daawataka wa nattabi'a rusul na nga fàttali wala na nga xupp nit ñi bis ba nga xam ne bu leen mbugal ma ñëwalee ñoom ñi nga xam ne ñoo doon tooñ bu leen mbugal ma ñëwalee ñu naan seen borom may ñu maanaam ñu nekkaat fi ngir ñu mën a wuyu sa yonent yi ngir ñu mën a topp sa woote bi axirna ila ajalin qaribin nujib daawataka wa nattabi'a rusul yàlla ne nag awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawalin ndax yéen a waxoon ne du ngeen fi jóge mukk daal di dëkke foo xam ne dëkkuwaayu ña nga xam ne ñoo tooñoon wa sakantum fi masakini alladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim te ñooña nama defoon ci ñoom yéen leer na leen wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum lamthala tegal nañ leen ay misaal ak i nettali yoo xam ne xam ngeen ne ña doon tooñ nañ defoon ak ñoom loolu leer na leen wa qad makaru makrahum wa inda allahi makruhum wa in kaana makruhum li tazula minhu ljibal fala taxsibanna allaha muxlifa waadihi rusula bu leen jàpp mukk ne yàlla lim dal yonent yi dana wuteeg moom yawma tubaddalu lardu gayra lardi bis ba nga xam ne dañuy soppi suuf sii def ko leneen asamaan yi ñu soppi leen def leen leneen wa barazu lillahi alwahidi alqahar daal dafa raglu daal diggante boobu diggante boobu daal dafa raglu. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi ci jotaay bi ñëpp di jiital sëriñ bi di ko sant bu baax ci taxawaay bu rëy bi nga xam ne moom la jikkoo moom la bindoo mooy waxtu wu ne rek lu mat a wone ci sëriñ bi da koy wone ak di soññ itam ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci sëriñ bi ngir bëgg ñu gën a yokk seen i jéego di sant itam sëñ Fàllu ci waxtaan wu am solo wi di ko wax ne it ñun ñi mu bokkal sëriñ bi ñëpp dañ koy ndamoo ndax li gën a rëy ci lu ñu fi suñ bàyyil muy alxuraan te nim ci mel lu fees la ñaari question rek laa amoon benn bi dafa mel ne suñ saw mi laaj na ko muy air bi fu mu jógee bi ci toppaat mooy maxaarij bu leer bi ak tajwid bi dëgg-dëgg fan la jógee yaa ko jàngal sa bopp na nga ko jàngee ak it ndax jotul ñi nga xam ne dañoo jàngoon njàng yu njëkk ya nga taxawal loo xam ne dañ leen di mën a jàngal bañ mën a man xeetu jàngin wi ngay jàng bañ mel na yow nga xam ne ku ca bëggoon a bokk ak fu mu mën a jógee rek mën caa bokk ndax loolu ma taxalaat. diggante tajwid maxaarij bi moom ñoo ci def suñu yitte rek ci di ko jàng ay téere di ko jàng ak di déglu ay kilifa yoo xam ne dañ koy jàngale waaw ba luñ ci am rek ñu amee ko ci waaye noonu ma ko waxee léegi rek moom daal daanaka mën naa ne jàng bi ñuy jàng xam-xam sax yooyu bokkul woon ci yi ñu doon jàng waaye ginnaaw bi ñu duggee ci liggéey bi daal ci lañ xam ne alquran moom diggante tajwid bi ak maxaarijul huruf dafa war a ñëw bu wér a wér ñu am yitte nag ci fas ko yéenee waaw farlu ci rek fexe ba di ko def daal di ci def suñu kem kàttan rek leneen la ci des it mooy fexe tàggat ay gone loolu moom ñu ngi ci ndax ñu ngi fexe ba daara yi ñu ngi leen di jéem a jàngal ci façon njàngin wi maanaam ci jàng alquran ci di rafetal njàng mi ci diggante tajwid rek lam laaj yëpp daal loolu moom ñu ngi ci góorgóorlu bu baax daara ji itam daara Sëriñ Muntaxa ji itam noonu la ñuy jàngalee ñu bëgg di yóbbaale tajwid bi ak maxaarijul huruf beeg yu mel noonu ndax ku ci xas noppi rek mën naa am du leneen ngay wax waaye di fexee noo defaraat sa alquran moom du la ci fekk bu soobee yàlla. ñu ngi siyaare bu baax ñu ngi siyaare ñu fi toog ñëpp di siyaare bu baax sëñ Abdou Samad Mbàkke di suñu baay waaye di suñu wëllëre ñu yàgg ak moom lool ñu ngi koy sant bu baax ndax ñun dañuy ay Baay Faal jataay yi ñuy am daanaka jataayu laa ilaaha illallaah rek la ñuy am. moo tax sant nañ bu baax ci bis bi sant it teewe gi ñu ko teewe sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax ndax xam naa ni yaa ngi bëggal gaa yi te xamoo ko daa mel ni waaw sant nañ bu baax ndax it dañ lay teewlu bu baax a baax rawatina koor yi nag koor yi moom daa mel ni sirru bi ci la fiy gën a ne koor yi doy na waar sant nañ bu baax jërëjëf yàlla na yàlla sàmm te wéral baat bi barki Cheikhul Khadim jërëjëf. maa ngi nuyu sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou
maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñi nekk ci jotaay bi ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax sant sëñ Abdou Samad rek sant ko bu baax a baax a baax ndax lii yëpp moo ma ko may lii yëpp moo ma ko may sant naa ko ci bu baax a baax a baax ndax sëriñ Fallou mii nga xam ne yàgg na maa jiite bu ma nekkee Touba ci koor gi musuma koo teg bët waaye alxuraan ji daan ma dugg xëy na jànguma sax jàngum gumba rek laa jàng ba ma nekkee xale waaye alxuraan ji di ma dugg musuma ko gis lu dul tey jii laa ko mës a teg bët waaye maa ngi koy ñaanal moom imaam maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom aaral ko boppam yal na yàlla defal la tawféex alxuraan ji yàlla jàppal la ko ci doole sëñ Bamba Xaadim Rasuul. sant la bu baax a baax a baax ñu la ko doon waxee léegi rek da nga am yitte ci liggéey Serigne Touba waaye sab liggéey nga jëmale ko nag nga gën koo jëmale ci alxuraan ak daara ji loolu nag xam naa ne li suñ amiru Chouara wax léegi ci cërub Serigne Chouaïbou bu ci alxuraan xëy na moom nga moo la topp ba sa yitte yëpp jëm foofu ñoo ngi lay ñaanal suñu borom ci baaxuk sëriñ bi suñu borom bàyyi la fi nga wér lool te lépp loo yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa nga am kàttan boo ko def te am tawféex yi def ko te sëriñ bi nangul la ko waaw ñoo ngi lay ñaanal yàgg fi loolu te yéen yëpp nga àggale ko barke sëriñ bi waaw dañoo li ñu yëg mënuñ koo wax waaye sant nañ te gërëm nañ ndax lii rek yitte ju réy ji nga ci def joxe ndigal ci nañ ko enregistré sànq ci ngoon ngay wax ne nañ ko defee noo xam ne bu ñuy jàng ki koy xool ci internet bi day mën di jàkkaarloog téere bi nga xam ne day ànd ak image boo xam ne fu njàng mi toll xët wi di ànd ak moom te dama cee taamu waaw téere bi sa bàyyi bindiloon sa yëpp la mu móollu ko def ko ci daara kaamil ji nañ fa image boobu di ko booleeg sa njàng bi di ko wane loolu lépp nag yitte yu rëy rëy la yoo xam ne ñoo ngi la ci sant di gërëm tey ñaan daal yàlla na suñu borom àggal liggéey yëpp tawféex ji ak ndimbal yi dolli barke sëñ amiin jërëjëf yàlla bari say kanam yi amiin amiin As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT IPTV Rookie Play Store Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24 As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ